salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee suñu jotaay bu am solo bile ñu toog fii ci kër Serigne Massamba Oumy ci xalifaam bu tedd bii di Serigne Bara Ndiaye ñu ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndigal moo ñëw jógee fa mu daan jógee ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa na kullu murid jaar ci Serigne Ahmadul Mokhtar jaar ci Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane wàcc ci moom mii di xalifa Serigne Massamba Oumy mu jëm ci jumaa ji ak kër Serigne Darou Assane gi loolu moo waral ñu daje fii ñu jël kàddu gi jox ko ki yor kàddu Serigne bi muy Serigne Makhtar Ndiaye yor kàddu Serigne Massamba Oumy. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim barke Cheikh Ahmadul Khadim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal mbokki diaspora bi mbokki adduna bi yëpp noo ngi leen di nuyu ci turu ndigalal xalifa bi Cheikh Mouhamadou Lamine mi toog ak rakkam yi mu toogal ak mbokki taalibe yi di leen jotti ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim te ndigal loolu ñëpp dégg nañ ko mooy ndigalul jumaa ji ndigal loolu wàcc na ba ci Sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos wàcc ci Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Darou Assane wàcc ci Sëriñ Bara mii nag nga xam ne moom mooy xalifa Sëriñ Massamba Oumy mu ànd koog ay rakkam ak mbooleem mbokki taalibe yi ndigal li mooy ndigal li nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Mountakha joxe na ko ci jumaa ji Sëriñ Abdou Khadir tasaaraat ci njabootu Sëriñ Darou Assane moom mii nag nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi ko ci sos 3 millions ñetti millions sos nañ ko ci ñetti millions yi nag sos yi nga xam ne toppi woon nañ ko muy 700 millions da ciy dugg te loolu mooy yem ci daara Sëriñ Darou Assane kon ñetti millions mooy sos bi sëriñ bi nag wax na ne sos woo yi sosaan na ko bokki taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Massamba ne képp koo nga xam ne nekk nga Europe saw sos mooy 50 euros na nga ko jox sa jëwriñ bu dee France la Alaaji Bugul moo fa nekk man si na ko koo jox moom nekk Lille bu dee Bisaaso Alaaji Baara Soxna ak mboolem mbokki taalibe yi fa nekk yëpp seeni 50 euros mën nañ koo dajale foofa sëriñ bi dana jot bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne mën nañ koo jox Abdou Khari mi ngi Bisaaso wala Modou Fadio Bakam wala ma Sambalo Taïf bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal mën nañ ko jox Serigne Mountakha wala ma Penda Talla wala Modou Bàcc Xari wala bu dee soxna Cooy sas yi nag nii lañ ko dee bu dee Europe 50 euros bu dee Sénégal góor gu nekk war naa joxe 12500 bu dee Italie bu dee Europe 50 euros bu dee ñu nekk fii ci Sénégal góor gu nekk sas nañ la 12500 bu dee jigéen 5000 bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk Italie moom it seeni sas mën nañ koo jox sëñ Modou Fadlo Sardeña Alaaji ma Penda Touba Manso wala Moustapha Barane jëwriñ yooyu kuñ ko ci jox sa 50 euros dina ñëw ci sëriñ bi kon sëriñ bi nee na ndigal laa ngoog ndigal la jëfe rek nee na daal képp ku yaakaar Sëriñ Massamba Oumy te nekk ci diaspora bi nee na nga jox ko 50 euros ku nekk Sénégal ci góor na nga joxe 12500 jigéen 5000 bu dee ñi nga xam ne ñooy son diaspora bi te nga xam ne code de matériel moo leen jiite ñoom it ku ci joxe na nga ko yónnee code de matériel soo ko defee ñooñu mooy jëwriñ ci ma baamuwaat ko bu dee France nañ ko jox Alaaji Bugul wala Baara Soxna bu dee Italie nañ ko jox Alaaji ma Penda wala sëñ Modou Fadlo wala Moustapha Barane bu dee Espagne nañ ko jox Abdou Khari wala Modou Fadio wala ma Sambalo bu dee Sénégal la mën nañu ko jox Serigne Mountakha wala ma Penda Talla wala Modou Bàcc Xari wala Soxna Cooy ci jigéen ñi nga xam ne nekk ñu biir Touba nekk ñu Europe waaye ñu ngi ci dëkk yi nga xam ne njaboot Sëriñ Massamba bi ña nga fa am nañu fay jëwriñ kenn ku ne la ngay joxe jox ko sa jëwriñ dina ak si sëriñ bi waaye mën a nekk rek ci dëkk yi nga xam ne njaboot Sëriñ Massamba bi ñoo fa nekk am nañu fay jëwriñ kenn ku ne la ngay jox ko sa jëwriñ dina ak si sëriñ bi kon nag ndigal laa ngoog mu den nag ndigal jëfe rek jumaa ji nag am na lu ci borom waxoon sëñ Mor Moussa bu koy fondement waxoon naa daal ku ci feeñ da ngay feeñ ba faw dootoo nëbbu ku ci feeñul nag moom xamuñu sa mbir kon nag da ci ñëpp jéem a dox def seen ñaq kenn ku ne ku mën a joxe te joxaale sa waa kër joxewaale way dawlu yi sax ba ci xale yi door a judd da nga leen joxewaale ndax ndigal jumaa ji moom ni ko sëñ bi waxee woon rek ku ci feeñ ba faaw waaye ku ci nëbbu it nëbbu ba faaw
te moom ndigal li du jeex mbóot mi ci nekkoon ci suñu Modou Moussa mi ko fondation ba tey ji looloo tey mi ngi fi ku jëfe ndigal rek am yoolum ndigal kon nag noo ngi sant ci bi gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw